salaam la famille j'espère que ngi si jàmm bu baax a baax tey nag problème mu Aziz Dabala lañ indi ak Nabou Leye ak suspect yi ñu jàpp de A à Z ngeen déglu Ahmed Aïdara def na ci ay explication yu clair yoo xam ne ku ko dégg nga xam ne carrément coow li gars yi génnuñ ci seen loxo ngi ci biir ñu déglu ko te ñëwaat. waaw nag mbir mi man moom li may faral di wax saa su ne rek xam naa ni daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ne di leen ci bàyyi xel. te mbiru gone yi moo ma bàyyi woon ci benn waaw lees ca mën a jàpp nag mbir mu doy waar journal bi nag nee na démb Nabou weddi na ba tëdd ci suuf ne moom laa lay wuti waaw waaye loo mën a jàpp daal 16h45 moom Nabou mi ngi nekkoon ak Aziz 16h42 16h45. ban jour. kooku man maa leen ko wax. jouru faat gi. bu giraawaale gi xewee. ñu dem ci bërëb ne fa ba jóge fa 21h lañ fa dem 23h Nabou wàccee Aziz. logique pour logique bu jàmm rek doon am normalement du ko daan indi ba këram déposé ko waaye keroog Icotaf la ko wàcce xarit Icotaf lan moo xew nag dañoo jàppante wala dañoo xuloo wóoruma vraiment waaye Icotaf la ko wàcce bi mu ko wàccee Icotaf Aziz Dabala laal taxi di ñibbi waaye fa mu taxaw di ëpp taxi fa la ko benn waa ji fekk turam mi ngi nii de ci tur yi la bokk ci la ko fa ci ñi kii la bokk. waaw ci ñi fàtt tudd nañ ko démb ci suspect yi waaw kooku fa la ko fekk kooku nag nan la xamee ne Aziz mi ngi woon heure boobu day jël fii taxi parce que dafa wàcc ci oto Nabou dem mu yem ci wàcc. coïncidence ou pas. di ko tàmm ñu ànd ñoom ñaar. moo ko wàcc. ci taxi bi muy ñibbi moom Aziz ba ñu ñëwee ba yegg si ci kër gi fekk nañ fa booyi toog waali itam ne fa. Waali day nekk chaque jour kër Aziz dégg nga loolu. mbir yi nag dafa xaw a sensible waaw waaye am na te yoo xam ne tamit dafa xaw a salte waaw yu ca am. yooyu nag ñu jéggal ma waaye du ma ca yegg. c'est pas tout daal. mbir mi mitti na rey gi mitti na salte na jëf ja mitti na salte na Aziz nag moo tax démb ma ne leen est-ce que xaalis kese la est-ce que fiiraa ngi dugg ci lii mu nekke nag man neexuma dama bëgg ñu xëpp ko dañ leen ko tiital pour mu génn ci kan moo ko wax ci enquête lañ ne nañ bàyyi loolu kan moo wax loolu kan moo wax ne lii Aziz nekkee dama bëgg mu génn ci neexuma xam nga li ma la xupp leen ko comme ça mu tiit dégg nga loolu soose mooy sànq liñ doon expliquer mais ay menaces ay tëkku ay fooy tiitalaate léeg-léeg mu am wala ngay sóob ba max nit nii di ko napp mu daanu dee xupp leen ko tiital leen ko ci li mu nekk nii ñu génn ci parce que lii neexuma parfois affaire yi mën na ëpp loxo. daa ëpp loxo kay. ñooñu di ko xëppoo wàññi ko dox ci kawam
Aziz riposté arrière. xeex ak ñoom waale booyam bi sotle ko coow la dégénéré Bonjour. les dégâts dañ naan booy xeex xamal rek yow fooy dóor mais bul xam yow fañ lay dóor yow waaye xuloo tamit yow waxal rek waaye bul xam kii lu mu lay tontu lu ma de xupp leen ko menacé la tiital leen ko mu génn ci lii mu ne wax naa ba sonn kan moo wax loolu kooku nag du ma ci yegg xam naa ko na war wax nañu ndeysaan. mais du ma ko wax mais honorable durée bi nga xamante ne wax nañ ne heure boobu la faat bi am ci diggante bi waaye Wally ak nga xamante ne moo di Aziz est-ce que loolu lu kii la lu wér la. affaire bi fa la dégénéré ñu jël seen temps rey ba sànq mais Nabou moom ci audition bi fi mu taxaw fa la taxaw mooy laaleewu ma ci te xew ma ci wanteeruma ko li ma séq ak moom mooy teraanga ku ne mën na ko rey ku ne mën na ko nangam moom ci audition bi lii rek la wax dégg nga waaye booy am na ci koo xam ni film bi le film du crime là moom bi ñu ko laajee moom lii la expliqué ne moo ñu wax nañu waaw nañ menacé diw tiital ko parce que lii muy def nii neexu ko na ko bàyyi xale bii tamit na ñibbi kër munoo doon gone gu tuut ñëw dëkkal góor na jàngi métier liggéey ñibbi kenn ci ñoom la wax nañu nag tiital leen ko mu génn ci lii kon honorable auto de parquet bi nga xamante ne def nañ ko mën nañ comprendre que ni dañu bëgg plus d'information ngir gën a leeral mbir mi. mais tey lay jeex tey la enquête. tey moom dina jeex. li ma njëkk a wax nii loolu beneenu pàcc la démb nag ci côté tribunal bi la ma fa jëlee mooy daanaka jeexoon na mais Fallou Diop a tardeel affaire yi mi ñu mujjee jàpp. bàyyi ma ko indi ki ñu ne papa moo ko livré. moo ko livré waay. mais kooku bu doon bokkoon na ci arrestation yu njëkk yi démb procureur affaire bu du jar mottali yóbbu na ko tribunal fëgg na leen bu yàgg mandat de dépôt d'ailleurs moom sax la wax mais mbir mi moo cate mu des tout. tey lay jeex tey dañuy dem mottali nëbb leen jant bi choisir juge ba ca ne ñu doxal ñu dem àttale. mais tey moom démb moom sax xaw naa jeex moom côté sécurité bi aussi waa DIC ñoom bi ñu dégloo gars yi xam nañ lu tax ñu ne booy nañ leen yóbboo nii tribunal ay blindé lañ leen indee muur leen comme terroriste yi waa DIC nag Adramé Sarr moom moo ko jëlee Adramé Sarr du jël lu toll noonu wanteer lañ moo tax ñu bëri ne mais lii moom nii lii sécurité bi c'est normal dóor fayu bi lañ doon ragal moo tax sax dañoo jéggal nit ñi benn yi doon wut si ay kayit foofu tribunal lañ bàyyi ñu jéggi man nag yàlla daa dogal li ma waxoon soose bu ñu tudd tur affaire bi dafa sensible sax. waaw trop sax. et comme dafa nekk ci mbiru justice. trop sax. ba mu wàccee di ko tax daal ko ka ko fa jël ñoo bokk taxi maanaam Icotaf lañ ko livré. ah bu doon colis la daal dañ naan Icotaf lañ ko livré
lu tax ndaw siit indiwu ko ba këram comme dab parce que ñoo naan ànd fu ne 16h42 16h43 ndaw saa ngi këram moom nag après ci lañ ànd dem 21h ba 23h minuit moins mu wàcce ka fa dañoo jàppante nag ba tax mu ne ko wàccal sama oto wala Aziz moom moo amoon envie ne ko comme que dafa guddi demal ñibbi garaawal bàyyil ma jël taxi bon yooyu tamit du ma ci xóotal parce que am na nooy waxee da ngay chargé ay nit te comme que enquête ba ñanga ca lii lépp léegi nii rek mu leer mais Nabou moom fu mu dëggoon bal ba rek fa la toog wax nañ ko ne ko sa téléphone yi lii ak lii ak lii enregistrement téléphone yi itam lii ak lii ak lii mais dara moom dafa gumba taxlu ne laalewu ci. non mais téléphone yi ñoo ngi nii appel yi ñoo ngi nii yéen li ngeen wax Sonatel génne nañu ko ñu ngi nii les téléphones on parle. mais taxul mu nangu. waa taxul mu séddee mais coow li yëpp nag ma nga ca xupp leen ko xupp leen ko menacé leen ko donc ñoom man nag bu mbir amee moom ba ma jël intention moom sawaay jëluñu woon intention rey ko comme ni ko ñenn ñi di waxee dañ ko doon waaw xupp waaw peut-être affaire bi par accident. voilà loolu tamit loolu tamit waaw loolu tam mën nga ko ci ñambas waaw ñambaas hypothèse la. merci beaucoup waaye nag bu ay bakkan xasee ba rot moom amatoo leen excuse jëluñu woon intention rey ko dañ ñu ne woon rek nañ ko tiital nii mu nekk mu génn ca waaye nit ñibbi ci ndeyam ak baayam dugg na fii génn na fii peut-être lii nekkoon yéen mais ñu bëgg ko tegal lu miti mu jaay leen bakkanam